ne aduma bi ñu wess moy aduma ni tay ñi ngi won ci salle bi nek fi waxtan wo xamanteni li doon solo ci moy wajal magal bi ay kilifa ci yoonu mourid ba wo Touba ñu téré won ko ci jitalu cheikh bass abdou khadir serigne muntaha jabalen ngi jabalon len ñu sekk ak ñom jigeen bi muy magal muy gamu muy événement bo xamanteni dafa am dayo bu yaak ci Sénégal duñ ci dem mukk ludul ni ci sous-préfecture ci préfecture ci gouverneur ba ci fi ministère de l'intérieur dañ kay wadjal buñ koy wadjal nak dañuy ñi nga xamanteni ñom lañ ko sékkal muy kër diiné yi day ñew léral limu aajo wo ci état bi jappelé ko ci and ak mom ba soubis ni ñëwé ñu mën ko défé ñu mu gëna yëwé ni loolu mo taxone ci magalu ren gi ñuy dëgmal amon na ay réunion yu am solo yu ci amone feulé ci sous-préfecture ndam bañ fa bawo ñu dem département de mbacké ci préfet bi mujjé ci gouverneur wu ndiarém ba ci aduma bi ñu genn ñu dajé won fi ngir xol lepp lo xamanteni waxtaanu magal bi aajo won nako ñu waxtaan ci lolu nak mënu ñu ko won def ta tabbi wuñu ci poñ bo xamanteni da fay soxal magalu ren bi ñu xam gi nga xamanteni ñepp xam nañ ni da fay tomber ci biir nawet bi biñu yeggé ci poñ bobu léral nañu li nga xamanteni mom lañu ci am ko taxaway fi lek ñu yegg ci magal bi may fatali ci lu gatt rek ni na nga di daw taw yi amone Touba indi won na jafé jafé ci bassin wu keur ngand ba nga xamanteni bassin wu keur ngand ndax ku xam Touba xam ni ndox mi nga xamanteni yépp day wacc day bok di andalo dem sowé ji ci keur ngand dafa am 6 stations de pompage yo xamanteni ñom ñoy jël dox mi buñ ko jëlé nokoy ñoddi indi ko ba keur ngand waye bu ñëwé keur ngand du fa dess bu ñëwé ba keur ngand dañ koy pomper lenen li dem dar rahman lenen li dem ci pof bi daw nak ñu setlu ni ndox mi dafa bare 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 ba wala nga dugg ci keur yi nga xamanteni dafa nek ci wetu bassin bi yamul fofu dem ci yenen quartier yi taxalo keur ñang lu melni ngiranen lu melni delemu lu melni yoonu daru nga xamni fofu yeb